Assalamualaikum warahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi te wër di ko ñaanal Sëñ Bass Anta Ñaŋ mi fi nekkal borom daaru di ko ñaanal Sëñ Aydara Mbàkke suñu borom saxal ko fi mu yàgg fi lool ba li mu naalal liggéeyal maamam ji mu def ci lu kawe njortam. ñu ngi nuyu tamit kilifa yi jotaay bi nga xamante ne mooy Sëñ Xaadim Mbàkke Anta ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke di la jox sa wàccuwaay di tuub bu baax tamit di jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam ndax waruñu waaye nag def di ndigal rek te ndigal moom bu dee caabi bu ëppee du ubbi bu yéesee it du ubbi kon nag ñu tënku ci ndigal loolu ba yëkkati kàddu yi ci sa kanam kàddu yi nag moom du bari kàddu ñaan ngeen dolli ñu ay ñaan ndax kat lii ñu ci jublu sàkkuwuñ ci lenn jubluwuñ ci lenn it lu dul liggéeyal sëriñ bi te sëriñ bi boo ko bëggee liggéeyal dangay xool ci li muy dox ngay dox ci loolu ñun nag xëy na baaxoowuñu di feeñ baaxoowuñu di jël ay kàddu waaye yaakaar nañ ne ñoo ngi ci liggéeyal sëriñ bi bëgg nañ cee liggéey nag lu kawe suñu njort lii du dara boo ko méngalee ak yéene ndax suñu yéene du lii kon lii lu tuuti la loo xamante ne misaal la rek lu jëm ci suñu yéene ci liggéeyal sëriñ bi kon nag kàddu yi du lenn lu dul ñaan sëriñ bi Sëñ Xaadim yow mi ñu fi fekk di ñaan nga defal ñu ay ñaan ba li ñu naalal liggéeyal sëriñ bi ñu def ci lu bari def ci lu kawe suñu njort ndax kat loolu rek laa yaakaar ni moo fiy jariñe yoonu sëriñ Touba moom yoonu xitma la
yoonu liggéeyal sëriñ bi la yoonu jëf la kon nag ñu ñaan suñu borom rek mu dëbb ñu kàttan may ñu wér boole ko mbooloo mi jullit ba lépp lu ñu yéene bu ñu deful lépp it ñu def ci lu kawe suñu njort ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi li ñu fi andi nag bariwul xanaa Bàmba boo paree rek nga jéem ko kii xam naa ne ay ceeb laak suukar meew ak ay garab yu xale yi jëfandikoo ci daara ji loolu la woon di ko jébbal sëñ Xaadim di ko jébbal jëwrin Góora Ñang mi nga xamante ne moom tamit muy jàmbaar loolu ci liggéey bi nekkal fi sëriñ bi am fi taxawaay bu mat sëkk jëwrin ñuy xool ci moom nag di xool ci moom ndax tamit ku ko xam-xam ne jàmbaar la ci liggéey bi te nit moom booy dem ci dara da ngay xool repère mooy maanaam koo xamante ne daf lay wan ab yoon da ngay xool ci moom ngir mën a jëf te nit moom boo amee koy rawanteel ci cadre jëf rek bu soobee yàlla di nga gën a góorgóorlu di nga gën a takk sa ndigg di nga gën a jëm kanam kon nag kàddu yaa ngi noonu sëñ Xaadim ñu ngi koy tuubaat bu baax Mbàkke ñu ngi koy tuub bu baax nag sëriñ bi dañ koo gis mu jël jotam jël alalam lépp di ko def ci ay tuut tànk ndax xëy na moom xam na ni tuut tànk yi ñooy jëriñ ëllëg ñooy defar dëkk bi ëllëg ndax ñoom ñii ñooy ñëw doon ay relève mu teel a anticiper loolu di def ci gone yi loo xamante ne ëllëg dinañ mën a taxawaay bi war pour mën a jiitu kon nag loolu buñ ko gisee sëriñ bi di ko def ñun ñu nekk ci ëttub sëriñ bi duñu def lu dul jéem a xool ci sëriñ bi te jéem koo dimbale ci loolu mu nekk ndax xam ne lu mu bëgg la te nit moom mbir bu ko bëggee di ci def yaakaar naa ni boo bëggee dara ci nit kooku di sàkku ci moom danga koy fekk ci li mu bëgg nga di ko ci boo ci mënee jàpp nga jàpp ci yéene bi ñu am tamit yéene jàppale tout tànk yi la rek tout tànk yi moom suñuy tout tànk lañu daara ji tey jii mën naa ne ñun ñi nekk ci daara ji yëpp ku fi sa tout tànk nekkul ku la jege mu ngi fi te kon defaluñ ko kenn suñu bopp lañ koy defaral defaluñ ko kenn suñu bopp lañ koy defaral di ñaanal sëriñ bi tamit mu yàgg fi di ko ñaanal liggéeyam bi yàlla na jëm kanam yàlla na jëm kanam yàlla na weesu fii fépp ñu dem ba ciy dégg ay institut yoo xamante ne Serigne Aidara moo ko taxawal mën naa nekk du lu jafe te yaakaar naa ni yoon wi mu jël mu ngi ci yoon woowu kon nag ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fit lool te ànd ak wér. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu kenn ku si nekk turam ak santam di jiite si nuyoo bi ak ziar yi suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Seydina Aline Mbàkke mu karamu ni koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér doole borom daaru ñi ngi ziar bu baax jëwriñu liggéeyu daara Soxna Fatou Issa Diop ji di sëriñ Xaadim Mbàkke Anta doon jàmbaar nekk raq si sëriñ bi doon ko xam ne yitteem yëpp rek mooy li bégal sëriñ bi ak bëgg-bëggi sëriñ Aidara Mbàkke mu si taxaw kon ñi ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam di jégalu baax kàddu yi xam ne dañ koy yëkkati si kalamam ñi ngi ziar bu baax soxna Adja Cissé mi xam ne moo waral jataay bii tey yàlla dogal mu nekk si denc sëriñ bi bokk si gaynde sëriñ bi am ay jëf yu yaatu yu mu fi indi si daara ji ngir jàppale ko tout tànk yi seen waru dund kon soxna Adja ñi ngi lay sant si turu sëriñ Xaadim Mbàkke Anta mais xam ne liggéey bi yëpp li muy yaatu sëriñ bi da koo teg si loxoom ñun ni nekk ay jaamam rek di ko baleel lu mu ñu baleeloo di ko doxal ay yónnetam ñi ngi koy mu ngi lay sant bu baax ci jëf ju kawe gi na def ngir mën na yaatu na ñu ko mun a def ngir daara jii ni nekk nii daa may kayit tudd internat Soxna Fatou Issa Diop état mosu koo defal dërëm lépp rek taalibe yi ñoo ko fi indi ak maanaam doole yi sëriñ bi moom la ndongo yi di dundee kon doon na loo xam ne doo ko defee dañu lay sant maanaam yàlla dogal na nekk soxna sëñ bi waaye xooloo ne dalaa nekk soxna sëriñ bi toogee nee rek lépp lu sëñ Aidara Mbàkke di taxaw muy màggal muy cant
muy lu sëriñ bi taxaw rek dañ la si gis na nekk maanaam ñaayub xarem kon dañ lay ñaanal lii lay ñaanal nag mooy addee ju takku yi na fi indi mun naa indi fi ay tonu ceeb indi fi lii na fi indi si maanaam suukar wala ay meew wala maanaam garab yoo xam ne day jëm si xale yi ñi ngi lay ñaanal si doolee borom daaru si barke Cheikh Aïdara Mbacké sëriñ Aïdara fulaloo ko mu nekk ay milliards yoo mun a liggéeyale sëriñ bi ndax gis nañu sa taxawaay si kër sëriñ bi yàlla dogal na sëriñ bi wóoru na la lool dem na ba laa romb sa diggante ak sëriñ bi soxna na bokk ak sëriñ bi ndey ak baay sëriñ bi jël ay tout tànk mi jigéen yëpp jébbal la ko kon sa jikko du fekkee ne doy woon sëriñ bi am na fulla du ko def waaye maam sa jikko dafa doy sëriñ bi kon tamit ñun ndonga yëpp dañuy wëlbatiku ànd ak sëriñ Xaadim mi suñ jëwriñ di la sant si jëf ju rafet jooju nay def waaw toogoo ba tey rek internat bi tàmbali na jël sa ñaq wala sa jëf indi ko si liggéey bi yàgg na dafa ko yàgg a def màggal yi ñun ak yow la si màggal yi xam nañu sa doole ñi la koy defee kon dañ lay sant maanaam lii na wax si ñun si yow lañ ko gisee rek ñun dañ lay roy ngir doo la neexoon rek toog si keppaaru sëriñ bi rek ne soxna sëriñ bi la fu baas jotee na toog si baas yi takk say weer ñu naan soxna sëriñ bi kay soxna Adja la waaye dalaa takk sa ndigg di liggéeyal sëriñ bi kon ñu ngi lay ñaanal si doole borom daaru maanaam fii nay liggéeyee bu la fa kenn sut dee fa gën a sut ñëpp rek si barke Serigne Touba rafet nañu baax jëf ji nag ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax leer nañu naa ñu ne Alxuraan dina la fay ndax tout tànk yi lii ni dundee yëpp sëriñ bi maanaam képp ku nekk xam ne Serigne Aïdara yitteem mooy ndongo yi maanaam amul benn jot bu dul xale yi waaw dem na ba sax caméra surveillance yi ñu monté si daara ji rek dafa xëccul internet ngir maanaam moo am application yoo xam ne dafay nekk si téléphone am ngir fu mu toll rek di xool daara ji maanaam bëggul dem fenn seet toogu fa ak waa daara ji moo tax mu def loolu kon tamit du ñu gisee ay soxnaam di def lu mel nii rawatina yow mii na jëf jëf ju rëy ji dañ lay si sant di la ñaanal si doole borom daaru gën laa kàttanal ba ni la bëgg si Serigne Aïdara Mbacké muy ngërëm yàlla na ko am si doole yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa di yëkkatay kàddu yoo xam ne rek kàddu yi cant lay doon rek ak kàddu yi ngërëm ak kàddu yi ñaan ci turu ki nga xam ni mooy kilifa ak daara ji muy sëñ Aïdara Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji nga xam ni am na ko ci jaam ñi mu mottali ko liggéey bu yaatu bi nga xam ni mi ngi koy def ci toolub lislaam mooy liggéey bi rëy boobu di ñaan yàlla mu kàttanal ko ba fa mu ko bëgg a yóbbu rek mu yóbbu ko fa ñuy yëkkatay kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar di ko jëme ci jëmm ju tedd ji di soxna su tedd si di soxna Adja Thiane Cissé noo ngi lay nuyu bu baax ci turu sëñ Aïdara Mbacké di la sant bu baax di la gërëm ci turu sëñ Aïdara Mbacké di la ñaanal nga am tawfeex suñ borom gudd fan gu ànd ak wér ak xéwal yu yaatu yoo xam ne da nga ci liggéeyal lislaam ba ni nga ko bëgg nga ame ko ci turu sëñ Aïdara Mbacké di la nuyu bu baax nag ci turu daara ji nga xam ni mooy daara soxna Faty Issa Diop ci turu jëwrin yi nga xam ni ñoo yëngu ci daara ji ñëpp te buñ ci tuddee léegi jëwrin ji nga xam ni moo doon yëkkati léegi kàddu yu am solo yi jëmee ko ci sa jëmm di kàddu yu seede ak kàddu yu ñaan muy jëwriñ sëñ Gora Niang te moom it muy koo xam ne day def taxawaay yu am solo ci daara ji bi nga xamee ni sëriñ bi jox na ko daara ji ba tey mu def ci liggéey bu yaatoo yaatu boo xam ne képp koo xam ne rek yàlla dimbali na ko mu yor xol bu set yor ay bët yoo xam ne bëti leer la dana xam ne kii kat liggéey bi nga xam ni moom la ko yàlla jox te jaarale ko ci sëriñ bi jox ko ndigal mu koy liggéey mi ngi koy liggéey bu am solo kon soxna Dia ñi ngi lay nuyu bu baax ci turu ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak ñi nga xam ne ñoo fi yëngu ak mboolem sa njaboot gi nga xam ni ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan di njabootuk lislaam di njabootuk suñ borom ñi ngi lay nuyu ci seen tur di la dalal bu baax ci sa barab di la wax ne rek ni jëf jii nga jëf dafay jëf joo xam ne jëf ju rëy la dafay jëf joo xam ne tamit jëf ju sedd xol la dafay jëf joo xam ne tamit dafa dëppoog ni nga xam ne noonu la borom bi subhanahu wa taala bëgg ko jëf ndax bi ñu déggee say kàddu li nga jublu ci jëf ji lépp mooy lenn rek a tax nga koy def mooy da nga koy def ngir jëmmi yàlla ndax da nga ni fi nga xam ni foofu la sëriñ bi teg tànkam rek foofu nga teg sa tànk te sëriñ bi moom liggéeyam bi lépp mooy da koy def ngir jëmmi yàlla te loola li muy maye mooy day maye aljana joo xam ne aljana ju bér la ndax liñ ci jël seede ci alxuraan rek mooy ki nga xam ne mooy turandoo sëriñ bi di Seydina Aliou karamallahu wajha bi nga xamee ni moom ak soxnaam di Fatimatu bint Rasul yàlla leen yàlla dooli ngërëm ak leer bi nga xamee ni seen ñaari tu tànk yooyu dañoo tawat
dañoo waxan ni dañuy nësara woor ñetti fan bu ñu ko wooree wooral ko suñu borom ñaan li nga xam ni mooy tawat yàlla teggi ko bu ko yàlla teggee dañ ko wooral ñetti fan keroog ba yàlla teggee tawat ja dañ ko wooral ñetti fan bis ba nga xamee ni ca lañ woor nag dañuy wax ni bis bu njëkk ba daa am benn miskin bu fa ñëw ba mu demee bay war a dog mu yor wenn mburu rek mu ne ko dama koy laaj ngir jëmmi yàlla mu jox ko ngir jëmmi yàlla daal di toog dog koor ga continué waat ba ñu xëyaatee am koo xam daa jóge ca prison ba daal di ñëwaat daal ni maa ngi sàkku ndimbal ngir jëmmi yàlla seen naa la jox ko lañ war na dundee loolu nag bañ ko defee yàlla daawaat tudd ci alxuraan daal leen di wax àjjana joo xam ne am nañ ko waaye daal di melal àjjana na mu mel te ñooñu di juróom mooy soxna sa ak ñaari doom yi ak soxna sa nga xam ne ñoo doon liggéey ci kër ga kon loolu la muy tekki rek laa nuridu minkum jasaan wala sukura moom loolu la alxuraan wax mooy jëf ji daal sàkkuwuñ ci ku ñu gërëm sàkkuwuñ ci lenn lu dul yàlla loolu day wane ni sa jëf ji loolu rek a tax nga koy def waaye kon nag ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax alxuraan dani wa amma bi nihmati rabbika fa haddis mooy ku la defal lu baax war nga koo sant sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko ni ko jërëjëf waaye tamit war nga koo sant sa xol waaye tamit war nga koo ñaanal waaye ñun ñi nga xam ni nag xam nañ sa cosaan xam fi nga bàyyi ko jëf ju mel nii du ñu bett ci yow ndax arab day wax ni deret dañ koy doon te nit ku nekk garab ga ko meññ rek la mu génne rek lu mel noonu lay génne te dañuy wax ni yow sa maam ku ci mel ni sëñ Amat Siise ak alaaj sëñ Cheikh Siise ku ne xam ne leen seen diggante ak lislaam ku ne xam ne leen seen diggante kër borom daaru ci liggéey bu mag bi nga xam ne daanañ ko liggéey ci kër borom daaru gi wax nañ ni foofu borom daaru nekk sa maam lañ ko sax moo ko defar moo ko liggéeyan kon boo nekkee sëtam ñëwaat jaaraat ci yoon woo loolu day dal xel wane ni moom delluwaat nga ci li nga xam ne mooy sa cosaan wax nañu njabootuk borom daaru bu ñu masaan wàcc sa kër maam njaboot ga fa nekk dawun añ mooy sa maam da daan jël bool ba sotti ko daal koy jox njabootuk borom daaru ga kon nag ku mel noonu yaakaar naa bu jëfee ci lislaam jëf ci toolub lislaam bu mel nii jëf ko ci kër borom daaru muy kër Sëñ Aydara Mbàkke loolu day wane ne xol da ciy sedd bu baax a baax waaye sa alal nga ko def waaye sa barab nga ko def waaye sa kër nga ko def kon nag ñi ngi lay ñaanal yàlla mu yokk sa kàttan yàlla yokk xéewal yi yokk wér gi bu baax a baax ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci toolub lislaam nga def ci lu kawe njort di la wax rek di dalal sa xel ne lii nga def da ngaa fekk tooba bi nga xam ni moo gën a barkeel ci tooba yi nga jël saw jiwu def fa dana jebbi dana barkeel ndax yàlla dafa wax ci alxuraan dafa wax ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi wax ci hadis ni ki nga xam ni moo gën ci jaami yàlla yi mooy ñu xam alxuraan di ko xamle kon nag yow nga jël sa alal di ko def ci ñi nga xam ni ñooy njabootuk alxuraan kon yaa ngi defal li nga xam ni moom la yàlla bëgg ku ko def kon nag ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu Sëñ Aydara Mbàkke waaye ak turu mboolem ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci daara ji ñëpp di wax ni jëf ji nga leen jëfal jëf la joo xam ne jëf ju rëy la ci ñoom cant la goo xam ne làmmiñ yi lottu na ci di ko tudd waaye mi ngi ci xol yi te jëf la joo xam ne jëf ju rëy la ci ñun kon nag ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara Soxna Faty Isse Diop te ñi ngi ci tudd léegi ñooñu yóbbaale nañ ñëpp ndax bu ñu tuddee sëriñ bi rek sëriñ bi yóbbaale na ñëpp waaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci lii nga def ndax l'islam moom dañu wax ni jigéen moo ci njëkk a joxe bakkanam ñoo ci daan njëkk a joxe seen alal kon nag boo defaatee lii loolu dañu wane ni delloo nga ca cosaan la waaye di wax rek ni ki nga xam ni Soxna Faty Isse Diop moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg Serigne Touba bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a jox addiya kon nag boo ko defaatee day mel ni tànk yooyu rek nga jaar ndax ñooñu dañoo jaayante woon ndax l'islam li fi maye dara mooy jëf rek waaye nit du sukkandikoo ci jëfi jàmbur waaye jëfi boppam kon nag ndokk bi nga xamee ni xam nga loolu bay jëfal sa bopp ndax kenn du tibb ku nekk di saxal kenn ndax sëriñ bi dañi kenn defalul kenn dara waaye lu def boppam kon nag li ngay def gëm nañu sa bopp nga koy defal kon nag ñi ngi sant bu baax di gërëm ci loolu rawatina ñi nga xam ne dañoo bokk ak yow ci wet ñëpp ndax buñ la gisan ngay nekk ci leneen tamit day daal di nekk suñu gàcce kon nag alhamdulilah biñ la gisee ci ngay jëf ci toolub lislaam kon dañoo xam ne loolu bettuñ ci yow ñu ngi lay ñaanal yàlla mu gën laa sàmm xam naa kaddu yi nga xam ne moom la jëwriñ sëñ góor a doon yëkkati kaddu yi doy na sëkk ndax bi nga yëkkatee kaddu tamit doy na sëkk ndax yaa ko jox sa bopp te it mënan ngaa ñëw nangu ko ndax barab bi sa barab la bu la neexee nga indi ko ba na fa ñëw jël ko kon nag cant gi day delluwaat ci loolu rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu sëriñ bi di la ñaanal bu baax nga yàgga def lu mel nii ndax lii kat lu yokk ab jaam la waaye tamit lu yokk lislaam la ndax fa la ñu jëm dara du fa doy jëf rek ka fay jariñ boole ci nag jëf li koy tax a baax mooy jëf ju sell ngir jëmmi yàlla te xam nañ loolu nga ci indi waaye tegu ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tegu na ci kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu daara ji salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu